aca sama gaay top c'est parti finalo yalla aca ndeysaan bi ci kër Elimane le 20 décembre 2023 ndeysaan final poids lourd diggante Walat bu Njafe Ninki Fata bu Njongon ndeysaan ñoom ñaar ñoo finalu ca poids lourd ya aca ndeysaan ñoo ngi bëgg waa kër Elimane di leen ziar aca ndeysaan di leen kontaane rawatina waa Njafe bëgg nañ leen ziar nañ leen aca ndeysaan di bëgg waa Njongon bure Njongon jàpp bëgg nañ leen ziar nañ leen aca ndeysaan may bëgg sama gaay yi dëkk Njongon ndeysaan Modou Kor B52 bëgg naa la ziar naa la ndeysaan Mamadou Siré Ba maa ngi lay bëgg di la ziar aca Ibrahima Sow bëgg naa la ziar naa la aca diggante Walat bu Njafe ak ki nga xamante ne moo di Ninki Fata bu Njongon Walat daw na jël ko Ninki Fata bañ na Walat daw na jël ko Ninki Fata bañ na lay gom ziar naa la bëgg naa la Lamine Dieng bëgg naa la ziar naa la aca ndeysaan Mohamed Thiaw maa ngi lay bëgg di la ziar mais wacam borom Jooson bëgg naa la ziar naa la Mariama Njaay borom Dorop Lo Mama Jali Senghor borom Mbulum bëgg naa la ziar naa la aca ndeysaan di bëgg waa Mbulum waa Sokone bëgg naa leen ziar naa leen aca ndeysaan naa leen loolu fii lay xewee li nga xamante ne moom moo di kër Elimane tegaloon fi mbëri benn nag ndeysaan final bi dox ci diggante Walat bu Njafe ak Ninki Fata bu Njongon ma ne leen que le meilleur gagne aca ndeysaan waaw lii Modou Ba di waa bi nuna la tëji aca ndeysaan borom Njongon maa ngi lay bëggee aca ndeysaan sama jërbaat yi nekk Njongon bëgg naa leen ziar naa leen Fatou Diouf Mariama Diouf ndeysaan Awa Faye bëgg naa la Sali Diouf Ibrahima Diouf waaw Aliou Diouf fàttewuma la kooku jar la bëgg naa ko ziar naa ko aca Daouda Diouf maa ngi lay bëggee depuis Mbulum aca Moustapha Ndiaye bëgg naa la ziar naa la aca tout droit Walat bu Njafe jël na nag ba daan na Ninki Fata bu Njongon